asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom-benn ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak ñetti ak benn fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fatt yi konte ci ajjuma ji rafetul ci dara. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wàcc ci ab wàccuwaay maanaam ku wàcc ci ab béréb daal di wax ñaan gi: maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayul lépp lu mu bind dara du ko mën a lor ba keroog muy jóge ca béréb boobee. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nazala manzilan summa qaala acuudu bi kalimaati llahi taammaati min charri ma xalaq lam yadurrahu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dalik. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar, di soo juróom-ñaari waxtu. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.